فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة هناك ترى نور النبوة يلمح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ibn Abdallah. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision. tey nag ñi fas yéene def suñu ñaar fukk ak juróom ñeenteelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: wa in bulita bishtidaadin wa shurur fasbir sayatika infiraj wa surur. If you are tested with difficulties and problems, be patient. Relief and joy will soon follow. Si vous êtes testé avec des difficultés et des problèmes, soyez patient. Soulagement et allégresse s'en suivront bientôt. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: wa in bulita ndeem natoof nañ la bistidaadin ci ay jafe-jafe wa shurur ak i tartar fasbir na nga muñ sa yatiika dina la dikkal infiraaj dañu jafe-jafe yeeg tartari wa surur waaye itam ay bànneex topp ci. mbokk yi abal faydu tijaani Barham ibn Abdallah mu ne: taalibe tijaan bi bu toogee ba benn jamono mu gis ni kat affaire yi ñi ngi dëgër, jafe-jafe yi ñi ngi teglantoo, bàyyi mu ne na nga muñ, ndaxte léegi rek nga gis ni tartar yaag jafe-jafe yépp dañ waaye itam bànneex topp ci. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam dañuy wax ni yàlla dafa wax ci alxuraan: ma asaaba min musibatin illa bi iznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bi kulli shay'in alim. aaya bi mu ne lépp lu xew ci jafe-jafe rek ci kàttanu yàlla lay xewee, waaye nag ka nga xamante ne gëm na yàlla ba pare mu nangu dogal, kooku yàlla dina ko teg ci yoon jub, te yàlla dina seddal xolam, waaye itam aji ñeel na bépp lëf mooy yàlla mooy ko ko xam. di wax rek ni Baay wax nañu ne yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu gisaan yàlla di ko teg ay jafe-jafe, yàlla wàccu ko, yàlla fàttewu ko, waaye nag da di jafe-jafe day yokk maqaama doomu aadama. mu ne itam bu fekkoon ni wurus jël ko def ko ci safar da koy yàq, kon tey moo xam chaîne yu jigéen yi di takk, moo xam jaaro nopp wala jaaro loxo yu ñuy takk, kon balaa ñu koy defar kenn du ko dugal ci safara, waaye buñ ko dugalee ci safara ba génnee ko ci la ko ñépp di bëgg. kon nag jafe-jafe noonu lay def nitu yàlla da koy fooral waaye du ko wàññi. ba tey itam Baay waxaat ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis: xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. mu ne nañu xisaab suñu bopp laata ñu ñuy xisaab. day mel ni ñu ngi génn ci weeru koor, doomu aadama mi ngi woor, mu leer ko ni frigidaire bi kat am na ay ñam yu fa ne, waaye itam am na yu sedd yu fa ne, mu toog moom cundung, mu ne lekk yaa ngi fee, waaye nag dama woor, man may àtte sama bopp, li may àtte sama bopp mooy duma lekk li nekk ci biir frigo bi. bu dul lool kat bu ko lekkee dañuy mujj àtte ko moom, te buñ koy àtte benn fan la lekk ñi fayloo ko 2 weer,
yaakaar nañ ni ku mënta woor benn fan nga nar ko ci dolli yeneen 2 weer kooku moom tey mu dee. donc nag àtte sa bopp mooy fexe ba sàmmwanteeg li nga xamante ne moom la sa boroom sant. waaye itam ba tey day mel ni entre ñun nit ki nga jox ko sa kàddu àtte bi ngay àtte sa bopp foofu mooy xas nga ba jox ko sa kàddu mooy nga sàmmwanteeg sa kàddu. bu dul loolu rek moom nit ki dina la àtte te bu lay àtte dina ne yow kat respecté woo sa kàddu te loolu dina la yóbbu fu ne. yàlla nañ ci yàlla musal. ba tey itam ñuy wax ni dégg nañ Mawlana Cheikh al Islam mu ne fa yaa rabbi qarrir lil uyuuna bi an ara siwal xaqi min zal qarni zaala wa zaala. mu ne yow sama boroom maa ngi lay ñaan nga seddal xol yi ba nga xamante ne duñu gis lu dul dëgg ci jamono ji ñu ne waaye itam dëgg boobu nag daa di sax dàkk. ba tey itam ñi déggaat Mawlana Cheikh al Islam mu ne ilayka wala arju siwaaka wa in yaku siwaaka manaali maa qabiltu nawaala. mu ne yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xéewal yépp ne jóge ci yow rek di ñëw ci ñun waaye nag bu fekkee ne feneen lay jaar man Baay de wax dëgg boobu moom soxloo ma ko. toujours Baay di ñu won ni lépp lu bàyyeekoo ci yenent bi rek nañ jël lu jegewul ci yenent bi nañ bàyyi. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon jël tey di leen sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.